gaaw leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bii di Sen Vision officiel ngir loolee da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir loolee mooy tax ngay mën di am vidéo bu ñu dugal fii ci réew mi ak bitim réew. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di leen ndokkale ci guddi yi ñu nekk nga xam ne guddi yu barkeel la rawatina bisu suba bi nga xamante ni mooy yowmal Arafat yowmal Arafat nag am na njariñ loo xam ni képp ku yàlla dogal nga def ko suñu borom dina téye sa loxo dina la musal ci nax-naxi àdduna ak nax-naxi àllaaxira dana la fegal bépp musiba ci at mi ak at ma nga jëm mooy képp ku yàlla dogal nga mën ko nga def ko 300 laxat jaa akum ak juróom-benn fukk 360 laxat jaa akum képp ku ko def sunu borom yii ma lim yëpp dina la ci musal. beneen bi tamit bu nu jullee Tabaski ba pare maanaam bu nu jullee ji dem ca jumaa ja ba julli ba noppi ku ko man nga def ñaar fukk ak benn 21 laxat jaa akum moom it sunu borom dana la musal ci lépp luy lore ci at mii ak at ma nga jëm mu doonoon ay xéewal yoo xamante ni dañ ne woon nañ ko partager ak jullit yëpp képp ku ko defit maa ngi sàkk nga ñaanal ma sunu borom sàmm ma ba yéene ju rëy ji ma am ci ummatul islamiya sunu borom mottali ko ci barke Cheikhul Khadim di ñaan nag képp ku ko jot na nga ko jottali sa morom ba lépp yaatu ndax jàmm la ñëpp war a am wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gaaw leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bii di Sen Vision officiel ngir loolee da ngay bës fii ñu bind abonné soo noppee nga teg ci cloche bi ngir loolee mooy tax ngay mën di am vidéo bu ñu dugal fii ci réew mi ak bitim réew. Maryam